Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tey ñu indi leen rek ci histoire Serigne Fallou Mbacké maanaam jaari Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Serigne Fallou Mbacké mi ngi gane àdduna 1888 ci Daaru Salaam ci weeru rajab fukki fan ak juróom benn. waaye juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Hawa Busa ibnu Serigne Musoobe. waaye juróom bu góor mi ngi tudd Seexul Xadiim ibnu Serigne Mamor Anta Sali Mbacké. waaye juróom moo ko dalal alquraanul karim. Serigne Daam Abdourahman Lo itam jàngal na ko. ñu jox ko sunu baay Ceerno Ndaamal Daaru Muxti mu jàngal ko alquraanul karim. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moo nekk ñaareelu xilaafa Seexul Xadiim ci 1945. mi ngi teg xeeru jumaa ji 1932. bokk na ci itam jiite aljumha. def na ko lu toll ci limbu takku 237 maanaam 200 ak fanweer ak juróom-ñaar. fii nga xam ne mooy Ndindi bokk na ci bërëb yi ñu koy màggalee guddi gi di màggal Kazu Rajab nga xam ne bokk na ci bërëb yi nga xam ne moo ko sancal boppam ci 1914. Serigne Fallou Mbacké aji na Makka ci 1928. meloom Serigne Fallou Mbacké bokk na ci daawul jaar ci aw turam. li ëpp ci ay waxam nii la ko daan tuddee Serigne bu mag bi, borom baraag bi ak ku tedd ki. meloom Serigne Fallou Mbacké bokk na ci sàmm kóllëre. ku mosa séq ak sa waajur wala sa maam bu la gisee dana la teral ba nga rus. ak donte sa xol jubluwu ko waaye kóllëre du ñaawee ci moom mukk. li sabab màggal gi mooy ganek àddunaam ci guddik rañaan gi. Serigne Fallou Mbacké mi ngi faatu 1968 ci Ndindi. Serigne Fallou Mbacké jaar-jaaram bari na lool ci yoonu lislaam rawatina ci yoonu murit, muy ci jëf ak ci waxin ak ni muy doxalee sax ak nit ñi. Serigne Fallou Mbacké lu ëpp nim daan doxalee ak nit ñi ak rafetal sàmm kóllëre yépp rek mi ngi ci woon. loolu mooy documentaire Serigne Fallou Mbacké.